imam al-Hasan al-Basri rahimahullah ab boroom xam-xam bu bokkoon ci taabiyin yi la. dafa toogoon benn bés am ku ñëw ci moom ne ko amul dara, ab miskin la. imam al-Hasan al-Basri ne ko defal istixfaar lu bari. keneen ñëw ngir beneen soxla. imam ne ko defal istixfaar bu bari. bis boobu nit ñu bari ñoo ñëw ci moom ak jafe-jafe yu wute, waaye benn mbir rek la leen jox. kenn ku nekk ci ñoom dafa war a def istixfaar bu bari. kenn ci ay taalibeem laaj ko, yaa cheikh, am nañ ay nit ñu bari tey yi laajte ay mbir yu wute, nan la seen saafara mën a nekkee benn mbir kese, def istixfaar? imam bi tontu ko, xanaa jàngoo laaya bii, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwaalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. kon def istixfaar mooy ñaan yàlla jéggal la. astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. nit ñi dañuy ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu baal leen. su ñuy ñaan yàlla subhaanahu wa taala baal leen, seen istixfaar dafay yokk ba ci ay mbir yu nu mën a gis. taw liñ mën a gis la, mën naa nekk xaalis, njaboot, ay tool yu rafet wala ay dex. nii la aji ngëm yi war a dundee ci àdduna bi. te def istixfaar dafa war a bokk ci dund jullit. ñu yaakaar ni bu leen yàlla baalee, yàlla subhaanahu wa taala dina leen joxaat yeneen xéewal ndax seen istixfaar.